وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخرج صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخرج صفي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله. am na solo te wér na te leer na yal na yàlla fay barkeel baat bi barkeel làmmiñ bi barkeel alxuraan barkeel Sëriñ Tuubaa kon dañuy commencé rek dugg ci waxtaan yi jox Matar Ndiaye mu waxtaan ak moom ci sababul bis bi ndax bis bi nga xam ne muy safar ñu bëri leen koy def waaye ba tey am na loo xamante ni ëmp na leen muy sabab bi lan moo waral bis bi lan moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ñu koy sant la bis bi saa bu ñëwee ni ci sant la yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نعمده ونستعينه من شرور أنفسنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد اللهم صل على سيدنا محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوّر جناني وفي أماني وفي فرائي جرى مام شيخ إبراهيم فال لامپ باب المريدين jërëjëf Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu. Assalamu alaikum warahmatullahi
wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax tey jiital ci nuyu ba ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal bi nga xam ne na mën a ko liggéeyal maamam Cheikhul Khadim suñu borom defal ko tawfiq baax waaye tamit di ziare Serigne Assane Bousso di sët ci Serigne Mbacke Bousso di jël nuyoo be ziare bi di ko teg ci loxoom mu jàll ñeel ko mboolem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci biir daayira bi di leen safoo bu baax di leen jaajëfal itam waaye tamit di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi rawatina ci weeru tedd wi muy weeru safar di leen ci jaajëfal di leen ci ndokkeel di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala may ñu koy fekkee ay ati at te at mu nekk bu ñëwee ñu gën cee man di def ay xewal te xewal yooyu ci def yëpp ñu bañ cee gis dara lépp ngir Sëriñ Tuuba di ko sant la yàlla ci bisam bi. xam naa Sëriñ Asan ni mu ko waxee ci tomb bi nga xam ne joxe na ko ngir ñu def ci waxtaan mooy xamle kan mooy Sëriñ Tuuba xamle itam jëmmi lii ñu koy defal muy safar gi lan moo ko wund ban gën fee xamee Sëriñ Tuuba ak sant gi ñuy sant naka dañ ko war a sante kon tomb bi ñu njëkk a jël dañuy jël Sëriñ Tuuba moom mooy kan donte Seexul Xadiim moom xam ko daa waxoon ne ñi ma xam te ñi ma xam kenn ku nekk du wax ñu ne ko kan ak kan la mu ne yàlla saa borom de xam na ma waaye du ma wax kenn muy benn mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam mi ma doon liggéeyal li tax mu tànn ma ngir ma di ko liggéeyal damaa xam moo tax waaye moom tamit du ko wax kenn mu ne moom itam xam na ma waaye du ma wax kenn muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko Sëriñ Tuubaa ak kan mu ne ki nga xam ne dugal nañ ko ci biir bàmmeel kooku tamit xam na ma waaye moom tamit du mën a ñëwaat adduna ngir wax ma xamale ma na man maay kan kon Sëriñ Tuubaa ñett ñi ñoo ko xam keneen ku dul ñett yi mënoo xam dara ci Sëriñ Tuubaa umpale nga Sëriñ Tuubaa ci xam ko mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind indi ko ci adduna ngir mu nekk jëriñaa kon di jëriñ mbindeef yépp moom xam na ko Yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mboolem gaay yi nga xam ne dañu doon tudd di liggéeyal ñool Makka alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee Yonent bi alayhi salaatu salaam mboolem gaay yi nga xam ne dañ ko doon tagg ak di ko liggéeyal bi Yonent bi alayhi salaatu salaam xoolee Sëriñ Tuubaa daa jël lépp bëtam yëpp ak léppam teg ko ci Sëriñ Tuubaa daan ne yàlla kat kii nag tànn naa ko ngir mu may liggéeyal moom Cheikhul Khadim mu ne Yonent bi boobu rek xam na ma ñu ne ko akkan mu ne moo ki nga xam ne dugal nañ ko ci biir bàmmeel kooku de xam na ma ki nga xam ne dugal nañ ko ci biir bàmmeel ba Munkir ak Nakiir ñëw ci biir bàmmeel bi Sëriñ Tuubaa nee na kooku xam na ma de ñu ne ko mu ne ñett ñi doo nga ma xam waaye ku dul ñett ñi ëppale nga ma man Sëriñ Tuubaa kon tàmbali bi mooy kan mooy Cheikhul Khadim ci saahir ci lañ ko mën a xamee Sëriñ Tuubaa xamle ko mooy kan mooy dafa bokk ci ñaari waajur yu tedd moom Cheikhul Khadim ci ñaari waajur yu tedd ñaari waajur yu ràññeeku ñaari waajur yoo xam ne képp koo xam ne jur nañ la nga bokk ci ñoom góor yàlla ngay doon nga bokk ci ñoom di nga bokk ci ñi nga xam ne ci xutbu yi nga bokk ñi nga xam ne buñ adduna bépp buñ maasi woon ñëw ci yow ci benn saa nga jël ñoom ñëpp dugal leen aljana mu Cheikhul Khadim waajur moo kan Maam Mor Anta Sali doy na sëkk ñu ne la kan mooy sa waajuru jigéen nga ne soxna Jaatullaay doy na sëkk kon Cheikhul Khadim ci zahir ñii ñoo ko meññi fan la juddoo moom Cheikhul Khadim Mbakke Bawal moom Cheikhul Khadim Mbakke Bawal la feeñee ñu ne ko Cheikhul Khadim liggéey bii nga am nga woote ba am ci réussite bu rëy ba àdduna sépp xam la àdduna sépp mujj gi wëlbatiku dina liggéeyal ndax liggéey bii nga liggéey kañ la ak fan nga ko amee mu ne maa ngi ko amee Mbàkke Kajoor kon liggéey bi Mbàkke Kajoor la tàmbale
ginnaaw bi nga xamee ne dem na sanc Daaru Salaam jugee fa sanc Touba ndax Daaru Salaam la njëkk a sanc teg ci Touba ci biir Touba boobu nag ci la natt bi commencé di egsi ci moom loolu la ñuy wax xutbaaniya nga xam ne garaat la képp ku ko takkal àdduna bépp yàlla nii muy natt xutbaaniya loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ngir bëgg ko takkal Seexul Xadiim bi mu ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ko takkal Sëriñ Tuubaa dañ na ko lii nga ma indi réy na lool màgg na lool waaye man de sama bët jéggi na lool Sëriñ Tuubaa moo tax Sëriñ Tuubaa dañ ko sant nee na xutbaaniya garab boobu réy na yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg na lool waaye man Sëriñ Tuubaa sama bët jéggi na lool Yonent bi ne ko kon fan nga jëm mu ne ko sa gaay yi ci laa bëgg a bokk mu ne ko ñan la mu ne ko waa ahlu badar man Sëriñ Tuubaa fa laa bëgg a bokk Yonent bi ne ko waa ahlu badar de la nga fay boole loolu faat na ndax pour deret gàddu jaasi di xeex moo ko doon maye ngir nga bokk ci waa ahlu badar te loolu faat na loolu amut Sëriñ Tuubaa ne ko man fa laa bëgg a bokk mu ne ko lii tax nga bëgg faa bokk de ku ma masaare ñëw ci yow di la indil xutbaaniya bii ngir bëgg la koo jox nga xool lii dañ fay bëgg a bokk waaye saa su ma la waxee lii tax nga bokk fa danga may wan ginnaaw danga koy wan ginnaaw te dama la koy bañ a wan nga wan ma ginnaaw Sëriñ Tuubaa ne ko dinaa ko dékku def nga ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dinaa la gaaral ñett mu ne ko bismillah mu ne ko ñett yi ma la gaale mooy Tuubaa gi nag fiy jógee ndax Tuubaa gi loo fi ñaan suñu borom def ko te bu ma la tegee natt bi dana metti lool dana dis lool te boo la ko tegee fii Tuubaa nga ñaan ko fii ci Tuubaa suñu borom teggil la ko ndax Tuubaa loo fi ñaan suñu borom nangu ko benn da ngay génn Tuubaa suñu Tuubaa ne nangu naa ak ban Yonent bi na ko sa nijaay suñu mbusoo bi daal di moom yàlla lool àgg ci yàlla lool ba lu ñaan yàlla suñu borom def ko te bis bu ma la tegee natt bi bu diisee te metti sa nijaay jooyu bu naanee man daal di koy teggi te boobaa li nga bëggoon doo ko am Sëriñ Tuubaa dama nangu naa la fi jógee ak ban ñu ne ko beneen bi ci topp mooy bala ñu la ko jox foog nga am 40 ans ñu soog laa jox natt bi ñu teg laa teg natt bi Sëriñ Tuubaa ne nangu naa